ñu ñëw ci beneen ponk boo xam ni ba tey ñeel wàllum actualité muy proposition de loi bi nga xam ne dégg nañ la ci bu baax nga àddu ci tey bi nga ñëwee dégg ne daal dinañ def loi boobu déclaré ko irrecevable en tout cas au sein du bureau de l'Assemblée nationale est-ce que am nga ci betteel. xam nga groupe boobu dafa dangereux pour le pays. Quel groupe? ban ngay wax yow bi ñuy présenté woon loi bi. non bureau bi ko rejeté moom laa ni est-ce que rejet bi nga ko yëgee yow am nga ci loo xamante ni surprise la. waaw mooy li ma la wax maanaam groupe bi tuddoo boppam jikko yi groupe la bu dangereux pour Sénégal démb. monte seen dama ne démb seen tour dañ ni sàmm jikko yi donc en quoi ce groupe est dangereux lan la ñu mën a sukkandiku ni groupe bi groupe bu dangereux. waaw loolu tax ma di la ko wax xam nga damay seetaan ngay seetaan. ku ne mën naa am dégginam à partir de seetaan boobu man gis naa ñoom ñu wax ne ñun ñu tuddee suñ bopp sàmm jikko yi ku bokk ci ñun rek ku baax nga mais ku ñu contre. génn nga l'islam génn nga xeet wi daa diaboliser la loolu ku koy wax loolu c'est hitlérien c'est des idées hitlériennes les idées hitlériennes nag ba muy ndaw ca nga koy mën a xeex waaye mënoo toog ba mu màgg comme un monstre loolu warul nekk ñoom lii ñuy wax publiquement c'est du hitlérisme maanaam mayu ñu ci place ci réew mi ci kenn képp ku uteeg ñoom ci gis-gis démb dégg naa la petit Dame Mbodj la mu naan Aménès il a un faible côté du français ba pare fen ne moom mi ngi denc ay doctorat am ba pare di wax ak nit ñi c'est pas vrai. mais may ma rek dama bëgg ci média la waxee mais waxee ci média dama wax ne. bind naa benn article boo xam ne dama ci waxoon le français rend-il idiot na lire article boobu parce que ni ma wax loolu dafa mel ni français boobu daf ko jàpp waaw léegi mën nga continuer laaj ma waaw léegi nag rejet bi voilà ñu taxaw rejet bi ce n'est que une chose normale. Pourquoi? Parce que ce qu'ils ont donné ne pouvait pas passer mais imaginez su fekkee ne ñoom ñaata la ñu 1000 personnes 2000 3000 4000 par rapport aux 17 millions que nous sommes devenus. Mais avec le soutien de ces 17 je dirais pas 17 millions mais avec quand même benn soutien bu important boo xamante ni am nañ ko de la part des Sénégalais parce que du première fois ñu daal di manifester cette en tout cas volonté de vouloir criminaliser wala xeex mbirum borom ñaari tur yi. Sénégalais ñëw ànd seen ñoom à travers des en réalité même si la forme est différente ce n'est pas différent de ce que les gens avaient fait contre Wade avec Mbow autour de Mbow dégg nga ils ont été une constituante illégale tey que ñoom loolu la ñu jéem a taxawal une constituante illégale. Ils parlent de soutien des religieux et tout, mais vous savez, ils ont d'ailleurs dit qu'ils ont un agenda, qu'ils avancent par bribes. Maintenant, le truc le plus facile, c'est góor jigéen et franc-maçon. Quelquefois, les deux, c'est la même chose. Mais demain, ñoom ils veulent créer des lois scélérates. Dama la bëgg wax ne la su fekkee woon ne ñoom may nañ leen loolu man demain mën naa jël benn groupe 10 fois plus important. daal di ñëw déposer ne telle loi à l'Assemblée et telle loi je veux la modifier je veux l'amender. mais xam nga pour ñu xam parce que yaa ngi wax c'est une loi scélérate foog ñu xam déjà li nga xam ni jàngat un peu le contenu de cette loi là parce que ñoom li ñu joxe comme argument yamul sax ci argument mais bind nañ ko ci biir contenu bi mooy que ni précision la ñu bëgg par rapport ak loi boobu nga xam mooy mu ngi ci wàllum article 319 bi nga xamante ni. ci contre nature la yam. oui d'accord mais ji nga contre nature boobu dañ ciy wax ne suñu cosaan xamuñu loolu c'est pas vrai
amul benn société bu amul loolu. Évidemment dans des proportions très limitées, c'est du 0,0, mais dañu gis ne foofu mooy li nga xam ne ñëpp siixlu nañ ko. C'est vrai ñëpp siixlu nañ ko ñu jaaree foofu pour dire un, mais en réalité la ñu wax ji la mu ëmb loola la mu ëmb mooy am sañ-sañ ci nit ñi ci seen conduite. Man dama wax ne boo jëlee tey li nga wax ne ñoom homosexualité, mais ñoom dafa am loo xam ne c'est évident que homosexualité la te ñun téere yi ñu njàng binduñ ci loolu, te mooy ñi nga xam ne dañoo niru jigéen walla ñu niru lu jigéen te duuñu defkatu la ñuy war a tuddee góor jigéen. Parce que mbir mi li ci ne xam nga problème bi mooy ñi ko niru ñi ci ëpp amuñu pratique bi te ñi am pratique bi ñi ci ëpp duñ ko niru. mais xam nga maanaam ay bërëm kër yoo xam ne dañoo am structure athlétique di ay mën a nekk ay mbëri làmb yi, maanaam am seen doole am seen kii nangam ñooñu xëy na ñi ci ñoo ëpp ci defkat yi, mais ñi nga xam ne ndeysaan yàlla seen baat sew ba booy wax ak ñoom da ngay foog ni jigéen lañ te loolu dafa bëri. mais xam nga ñoom waaw loolu laa bëgg expliquer ne loolu. orienté wuñ ko foofu, ils ont plutôt parlé de li nga xamante ni moom moo di les faits ak actes yi nga xamante ni ñoo koy def, parce que am na actes yoo xamante ni kenn naatablewul ni parfois ñu gis ko fi, jàpp nañ fi ay groupe de personnes yoo xamante ni dañ doon takkante seen biir ay góor. donc lu mel noonu est-ce que war na am si biir dëkk ñu koy bàyyi muy jàll, et surtout d'où la pertinence peut-être de cette loi yi nga xam bi nga xam ni bëgg nañ ko préciser en criminalisant lu jëm ci mbirum góor jigéen boobu, parce que c'est pas la première fois ñuy criminaliser loo xamante ni ay fait la. Gis nañ fi viol étape bi mu tolloon ak léegi bu mu toll, gis nañ fi mbirum drogue étape bi mu tolloon ak léegi. Donc est-ce que foofu duñ fa comprendre ni c'est pour bien sûr durcir li jëm ci boobu ces faits là nga xam ne en tout cas diine yëpp ko dàkk. Oui d'accord, diine yëpp ko dàq, mais diine yi dañu am ñoom itam dañ leen structuré. xam nga ñun yonent Yàlla Muhammad dañ ko limité ne ko fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Tu ne peux que prêcher, c'est ta limite, prêcher, mais tu ne peux pas amener ton dictat. Eux ils veulent faire un dictat, ils veulent pour la bonne cause. La bonne cause n'est jamais un dictat. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, vous êtes une dame, quelqu'un vient vous imposer son dictat, sa force, pour vous faire faire ce que vous ne voulez pas faire. C'est ça un dictat. Peut-être qu'il vous propose un mariage forcé, le mariage en tant que tel. C'est une bonne cause. Mais est-ce que c'est une raison pour vous contraindre? La réponse est non. Et ils cherchent à pouvoir contraindre des personnes qu'ils ne savent pas où trouver. Si aujourd'hui vous prenez la police et la gendarmerie, vous les mobilisez sur un an pour aller trouver des gens qui font des pratiques homosexuelles, peut-être qu'ils n'en trouveront pas. Mais est-ce que dañuy wax ne dañuy dem traquer wala dañuy juger li nga xamante ni moom moo di les faits, parce que yàgg nañ ko fi gis, mais xëy na mujjantal ba du demee du mbir bi du mujjee fenn. Parce que demuñu ni dañuy def chasse à ces gens-là, mais est-ce que duñu aussi tënku si surtout. mais loi mooy loolu. est-ce que déjà lire nga ñoom lu ñu. ma ne li ñuy wax c'est une loi répressive. lire nga bu baax contenu wu loi. waaw dégguloo ma ne la c'est une loi répressive. D'ailleurs ñoom principe yi ñuy dégager amul benn nit fii boo xam ne loolu contre nga ko. kan moo bëgg sa doom mën na nekk góor jigéen walla bu jigéen mu nekk kii non loolu benn doomu aadama bëggu ko, mais c'est pas une raison de